Salaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Gambia maa ngi leen di bégalee ci xibaar bu neex muy lan ñëwub Serigne Abdoulaye Diop Khass ci biir Gambia Serigne Abdoulaye Diop Khass seen xarit Serigne Abdoulaye Diop Khass seen soppe Serigne Abdoulaye Diop Khass seen Serigne ki nga xam ne Gambia rek la am ki nga xam ne Gambia lay tiitaroo ki nga xam ne Gambia rek la bugga kon yéen waa Gambia kat pare leen am ngeen gan olof yi nag dañuy wax ne ku am gan di nga ñeete mbaa ñu ñee la kon Serigne Abdoulaye ñu ngi lay wax tafaddal Serigne Abdoulaye ñu ngi lay wax di la wax sërica Serigne Abdoulaye ñu ngi lay wax marhaban Serigne Abdoulaye ñu ngi lay wax welcome aksil ci sa réew Serigne Abdoulaye dalal ak jàmm ci say soppe aksil jàmm ak ñi lay bugga waa Gambia kat am ngeen gan Serigne Abdoulaye Diop Khass ci biir réewi Gambia macha allah sëñ bi dalal ak jàmm wasalaam. waaw welcome to Abdoulaye Diop Khass ñu ngi lay wax dalal ak jàmm ci Gambia ñun la Amadou Diassé dëkk Gambie ñu ngi lay welcome to Gambia incha allahu rabbi si kàttanu suñu borom ñu ngi lay xaar di la déglu di la ñaanal nga yegg si jàmm dellu si jàmm di jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi la koy ñaan yal na ko yàlla def di jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam welcome to Gambia waaye